mooy dugg si politique dañu gis ne que jigéen ñi ñoo ëpp ci terrain politique bi mais ñoom it ñoo ci gën a sooxe ndaxte économiquement dañu am ay jafe-jafe ci looloo tax ñun ñu góorgóorlu jëm set ñu leen di jàppale fii en ville ñu leen di gën a jàppale moom mooy déjà jàppale leen ci ay formation si ay teinture formation si microjardinage ak yooyu ci la ñu commencé ak ñoom su weesoo formation bi tamit dañuy jéem ci de peu que ñu yor ñu seet nan lañ leen di financement yi dañuy liggéey ak ay banque microcrédit yi nekk fii ci dëkk bi ñu seet ci ay caution yu ñu leen di jàppale ñoom tamit ñu mun leen jàllale ci financement yooyu nag day permettre ñoom tamit ñu am ay liggéey yu ndaw yu ñuy def liggéey yu ndaw yooyu nag moom jàppandi la en attendant sama liggéey bi nga xamante ne moom mooy PCA FONGIP bi nga xam ne président Macky Sall jël na ko teg ko sama loxo mu ñu démarrer activité am pour que tuq boobu ñu nekk mu dem loo xamante ne mu ëpp dayoo li ñuy def tey jii maanaam financement yooyu mu nekk financement yi gën a mag formation yi nekk formation yi gën a mag ba nga xamante ne sunu mbébét yëpp moom mooy nan la jigéen ñi dem ba nga xam ne day am autonomisation maanaam dem ba ñu mënal seen bopp parce que suñu xoolee ne coono yi ci kër yi jigéen ñi ñoo koy gën a yenu te comme ñoo gën a yenu coono yooyu xel nangu nañu seet nan lañ leen di jàppale bu ëllëg ñoom ñu mun a téye parce que jàppale jigéen jàppale nga xale te ku jàppale xale jàppale nga dëkk ndax xale yi ñooy ëllëgu Sénégal